واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. nee na jataayub àdduna dafa doon loo xam ne nii juróomi yëf a ngi ji. xam sa majaalis asaxiir yu waddi ila laay bi bu dee xale moom day def loo xam ne da koy jëme ci po walla wi ak bànneex xale bu ndaw bi moom loolu rekk mooy xalaatam. nee na wa majaalisatu nisaa yi yu waddi ilal maasiya. nee na bu fekkee jigéen joo amul borom kër ngeen di toogandoo sëñ bi nee na dalay bijji nga jëm ci ak mooy wal iyaasu billaah. nee na wa majaalisa sultaan yu waddi ilal kibri. nee na jataayoo buur ndajay sàkku dara nee na day tax nga jëm ci ak rëy wal iyaasu billaahi loolu moo alagoon iblis. ñeenteele jataay bi wa majaalisatil ulamaa yi yu waddi ilal waraay. nee na bu fekkee ni da ngay toog ak borom xam-xam di déglu la muy wax te bañ a jaar ci say nopp rekk jàll. nee na lim lay jox mooy da ngay sàmm ci sa digganteeg sunu borom. nee na wa majaalisatul aarifiina billaah. nee na bu fekkee ne da ngay toogandoo koo xam ni kii aarifiina billaahi la nga cay jëlee mooy ila salaahil xalbi. kooko day defar sa xol te xol moo gën a mën a yàq ci nit. moo tax toog ak ku am ku la koy defaral muy kilifa walla sëriñ dafay am solo. kon juróom yooyu moo doon majaalisu dunyaay xamsa yi nga xam ni moo nekkoon ci àdduna di génne ku ne sa doom la nga jur